sama gars yi bëggee ñëpp temps moom mooy loolu quoi xaw busy trop moo tax defuma vidéo quoi mais damay wax comme gars yi naan ay artistes yi fu ñu nekk ak artistes yi nañu génn ak affaire noonu quoi tu vois yenn yi moom ay dóor la quoi photo wu sa benn photo Free Sénégal posté wala affaire yooyu noonu quoi y avait récemment des émeutes fële na leen mu tudd sax Nigéria booy ay Davido waa Peace Square ñoom ñëpp di banci gars yi pour wàcc nekk ànd ak marche bi seen peuple quoi tu vois te ñooñu ëpp xaalis suñu artistes yi ne fi nii artiste bi gën a ndaw foofu mën na leen fay te dañuy wàcce dem mais da ngeen di jouer ci conscience su gars yi quoi ñëw posté sa benn vidéo soo ko posté ne Free Sénégal wàccate de après ñëw di sonal nit ñi quoi ma respecte nit dof man artiste yi ne Sénégal yëpp nit dof laa ci reconnaître quoi tu vois nit dof waaw since the beginning dans ses paroles dans sa démarche di ñàkk lu bëri di sacrifier wu ndax jeunesse bi kooku mën naa wax ci moom loolu quoi mais comme quant à yeneen artistes yi nii quoi parce que ñooñu noonu man je ne m'attends pas surtout les mbalaxmaan yi quoi je ne m'attends pas à ce que tey ñoom ñoo dañuy nekk si peuple bi parce que ñoom dóor la ñuy dundee mbalaxmaan boo fi gis tey ji lu muy way Mame Boye Diaw lay way seen xit Mame Boye Diaw la lay woyal wala mu woyal la kii Aliou Sall wala mu woyal la Bamba Fall wala mu woyal la ñu nekk ci nguur gi ay Mamour Diallo ñoom noonu ñu lay woyal donc yow mënoo wayaat nit ki boo pare yenn yi man je le comprends yenn yi du sax ngor yow mënoo tey ji boo amee événement nga pare na ko waa mbalaxmaan yi boo amee événement pare na ko mbalaxmaan yi ba pare après ëllëg mu ñëw dëkk bi nekk ci ma jow nga léegi nga ne yow léegi da ngay jéem a comment dirais-je wàcc si mbedd mi da ngay dénoncer régime bi bu leen dénoncer benn régime parce que ba muy am leen ngor rek yéen boo leen di def soirée wala ngeen def ay làmb ñooñu ngeen koy patronel muy ñeneen si nguur gi donc bu réew mi nekkee si kii nii gardez votre calme parce que leneen loo fi def rek man gisal laa koy gisee quoi tey ji mënoon ne yow Mame Boye Diaw mooy faj bu mu gàcce yi wala nga ne Bamba Fall tey moom émeute rek nga ne non au régime la non toog leen fi ngeen toog parce que amu leen ngor tu vois man benn artiste laa fi reconnaître comme ni ma ko waxee muy nit dof man moom rek laa reconnaître tu vois donc vous n'êtes pas près du peuple bu leen jël seen benn photo rek ngeen posté ko Instagram Free Sénégal def seen affaire yu ngistal na non nit dof moo fi wàcc nekk près du peuple ñi si jël dañuy ngistal sama gars yi laa ma leen maa ngi ñëwaat léegi ci beneen code maa ngi bëggee bu bëri sama gars bëggee